yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. dal leen ak jàmm nag mbokk yi yéen ñi safoo seen bi nag di Liberté TV ñoo ngi lay ñaan bu fekkee nag yaa ngi joog a yem suñu ay vidéo mën ngaa abonné to xam nag yegg si nga sa chaîne bi lay jox actualité en temps réel. dal leen ak jàmm nag mbokk yi li gën a gula fës nag ci xibaar ginnaaw nag foofee ci diwaanu Touba ku ne xam ne nag màggal ak Touba gi nag bis ni ki nag suba ci li nga xam ne moom mooy altine la. loolee tax nag borom sereet yi ak ña féete si diwaan Touba ñoom daal ñu ngay wooteeg wàllu ak jooy mu métti ndaxte nag foofee nag ca Touba surtout borom sereet yi ak borom oto yi ñoom nag seen i pneu ngay yàqu te tamit seen i matériels yi oto mu ngay yàqu ndax nag taw bu bëri foofee te ndox mi nag mënul fexe ba puus mënul fexe ba paas maanaam ndox mi daal di taa ba pare xóot ba pare tamit mënul fexe ba dem ñi nga xam ne ñoo yor ay sereet wala ay oto ñoom nag ñi ngi jànkantal jamono ñu toll nii lu méttee méttee nag foofa ca diwaan Touba loolu nag tax di laaj ab laaj ngi di sampé ndax nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo waroon saytu loolu nag milliards yi nga xam ne ni moo lañ waxoon nag moo lañ dugal foofee nag ci wàllu mbënd mi pour nag bu tawee foofu rek mu mën a dem loolee nag indi ab réeróo bu bëree bëri ndaxte nag foofee nag tey jii la taw bi gën a taa foofee sa Touba ginnaaw nag bi neew foofu dañ faa def ay milliards yu bëri pour nag bu tawee dutul taawati mais nag tey daa mel ni dafa mel ni tey nag la wàll gën a aay ab taa foofee nag ca diwaanu Touba loolee nag moom mi di njiital réew mi di Macky Sall daal di woon na ci àddu waxoon na nag na si def lépp luy képp lay kattam mais boobu ba léegi nag dafa mel ni day la wàll gën a aay foofee nag ca Touba saa bu tawee rek dafa mel ni tey la wàll di gën a aay ndaxte nag ndox mi day taa ba nangu sax ay këri jàmbur wala nag ay boutique jàmbur wala nag sax ay palaasu liggéeykaayu jàmbur foofee nag ca diwaanu Touba jamono ñu toll daal borom fas ak borom oto yi daal li ñuy jànkonteel foofee ca Touba metti na. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.